xataay bi yàgg na trop waaye lépp xéewal la lépp xéewal la ndax fi Sénégal toll fi réew mi toll ñëpp a tiit sénégalais boo gis mu responsable rek tiit na ñi tiitul bay xàqataay mooy ñi nga xamante ils sont irresponsables waaye ku xam fi àdduna toll ak fi Sénégal toll ku xam teraanga ji ñu yàlla defal te teraanga boo gis day ànd ak ay inconvénients yàlla may ñu gaz may ñu pétrole may ñu phosphate may ñu uranium te lépp ballandoo am lu ñu wër muy safara suy tàkk te gaz ak pétrole ku poste admel jegale ko rek mu tàkk ñu war a dugg ci benn incertitude boo xam ne kenn xamul lan la loolu nag ñi muy jaaxal mooy ñi nga xam ne amuñu yaqin ci sunu borom bi subhaanahu wa taala waaye ñi nga xam ne am nañ yaqin sunu borom bi xam nañ ni wóolu yàlla moo gën wóolu seen bopp ba tax ñu jël lépp jébbal ko sunu borom bi ngir mag ñi fi nekkoon li Pape Mayel wax léegi moo sedd sama xol ndax bu jëlee micro en tant que administrateur civil en tant que président conseil d'administration bi nga xam ne mooy CNO tey jege président Macky Sall bokkul ci li nga xam ne mooy groupe APR bokk ci ñi nga xam ne si membre comité exécutif bi la toog daal ni cër yooyu yëpp gënaluma bi ma gënal mooy taalibe loolu dafa am lu muy tekki mooy kullu shay'in ya'udu ila asli Sénégal seen solution mi ngi ci seen loxo Olof Njaay nee na noo daan doxe ñu di la tàccu mujj nga koy doxee ñu lay ciipatu war ngaa xool na ngay doxee depuis 1960 ñu am indépendance dañ naan Sénégal pays de la teranga ñëpp bëgg a ñëw Sénégal Afrique ñëpp ñeeñu naw ñu ni Sénégal amuñu benn ressource minière wala ressource naturelle amuñu ceeb bu ñu mën a bay sax ba di ko dundee waaye teranga ja fa nekk ak jàmm ja fa nekk lan moo ko waral tubaab yi def ci gëstu ñëpp def ci gëstu mais finalité bi mooy dañoo am ay kilifa yu mat kilifa ñu naw kilifa yi nangul leen ndax Baxdaata nga nële fa la yaakaaru Cheikh bu Mouhamed Kunta mi tëdd muy Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jilaani Baxdaata nga nële Xasan ak Xuseyni di sangi jamono jaar nañ fa Ali ibn Abi Talib mi waral tasawuf di rakki yenent bi xamal ko lu mu xamalul kenn jaar na fa mu doonoon capitalam di Basra ak Kuufa tey jii musiba yi gën a metti ci àdduna Baxdaad googu la jóge lu ko waral mooy ñi fa tëdd dañ leen a gëmut yàlla waññeeku def leen lam leen di def ndax koo yaakaar barke boo ko yaakaarul mënoo ko jëriñoo mës naa dégg président Ablaye Wade wax ni promesse mi ngi engagé kii ko gëm tasawuf nag muy ak taalibe mi ngi engagé kii ko gëm depuis 1960 ñu am jàmm am stabilité politique lu ne xew fi lu ne ñu dégg ko waaye saa su ne nga gis ku taxaw biir assemblée wala taxaw conseil des ministres fëgg dënam ni la barke Alaaji Malick Sy wala mu ni la barke Serigne Touba wala mu ni la barke Cheikh bu Mouhamed Kunta wala barke te mu gëm ko ndax luñ la ci wax rek ñoom loolu lañ gëm kon loolu bu ñu demee bañ naan mi ngi jeex cim réew wala iyaazu billahi loolu rek mooy suñu crise amuñu crise politique amuñu crise institution dañoo am crise u pas-pas boobu ñu am nag moo répercuté wu ci bépp doxalin boo xam ne tey ñi ngi koy doxal ba yaakaar nar a tas waaye nag minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila li yajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'azziba al munafiqina in shaa aw yatuba alayhim inna allaha kaana gafuran rahiman am na ñoo xam ni yàlla nee na ba ñu gëmee ba tey weddi wuñu ba ñu dëggalee ba tey xaddi wuñu am na ñu jiitu am na ñu des waaye ñi dëggu man yàlla danaa leen fay naafeq yi nag bu ci yoonu kenn nekk bu ma neexee ma jéggale bu ma neexee ma def leneen lu ma neex ndax inna allaha kaana tawwaban gafuran rahiman ba tax na ñi gëmoon ni yàlla dafa am lu mu baaxee Sénégal jox ñu ay culture boo xam ne dafa méngoog islam ba tax Cheikh Bounama bi mu fi ñëwee 1800 mu mën a toog Sénégal dal fi ndax am naar la bu ñëw ak ay valeur am naar bi ñëw ak ay valeur am Lalla Aïcha mi ngi koy wax
yàlla Aïcha mi ngi naan alasna bannil kunti kayfa taxawalat bina al axwaalu aw tabaddalat alayna al axwaalu إذا ولد المولود فينا تهللت له الأرض واهتزت له المنابر kooku bi mu ñëwee Sénégal xool ni Sénégal aaday Sénégal dafa méngoog diine l'islam yàlla def mu am yaqin ni Sénégal gi bu fi toogee dina tas diine jooju ñu tas ko ci wàllu pas-pas boobu ñu dem ba mu ñuy rëcc kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raayatihi kenn ku nekk nag responsable nga ci loolu ndax kenn ku ne la xew sa kër di say matti lal yaa ko xam nañ leen yaraat njaboot gi ñu sellalaat kaddu yi ndax ilayhi yasaadul kalimu tayyib wal amal saalih yarfauhu yàlla jëf ju rafet kaddu gu teey te sell rek moo yegg ci moom te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yaqul xayran aw li yasmut boo gëmee ni yàlla am na yenent bi am na nga wax lu yiw wala nga tëj sa làmmiñ te nag ñu ànd ak muñ ndax nit boo muñut ci jafe-jafe àdduna da nga saalit te boo saalitee da nga wax lu yàq wala nga jëf lu yàq te benn baaxu te buñ dee jullit dañoo war a wane ni ñun ay jullit lañ ndax wasbir inna wa'dallahi xaq wala yastaxifannaka alladina laa yuqinuun nit bu wóoluwul yàlla du wóolu boppam nit ku wóoluwul yàlla wóoluwul boppam mënta am kóolute ci république am kon nañ leen wóolu yàlla ndax ñu wóolu suñu bopp ndax ñu am yaakaar ci suñu avenir u république ndax doom yi nekk ci gaño yi te ñëwaguñu yàlla daf leen a sàkk ngir ñu dund ci république bi te seen àq da cee nekk kon waruñoo salfaañe àq ñooñu nga xam ñi ngi ñëw te ñëwaguñu ndax suñu maam yi dañ ñoo téye ay génération ba république bi tegu suñu loxo kon bis bu ñu juumee ba république bi dugg ci guuta ñun ñëpp ay responsable lañ ci te bu ñu deewee yàlla dinañu ko laaj te nag wa kullukum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku nekk da nga dajeeg yàlla ba jàpp ni yow rek la sàkkoon te itam yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydi wa tashhadu arjuluhum bimaa kasabu yàlla dina kaste suñu gémmiñ di waxloo suñu tànk suñuy loxo du seede foofu wax lu dul dëgg xaju fa nañ leen xool yàlla suñu digganteeg république bi nañ leen xool yàlla suñu digganteeg suñu njaboot nañ leen dégager suñuy intérêt personnel nañ xam ne wërsëg yàlla moo koy joxe bakkan yàlla moo koy yor yàlla mooy ki nga xam ne moo bind addunaam képp ku taxaw ni dina tas addunaam yàlla dana la tas te addunaam bi dina continuer Cheikh Sidi Mokhtar